Salam alaikum, moi musulman yalla yalla wa ci yow motax man di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah camarade nang len di nuyu kenn ku nek ci turum ak santam di ñaan yalla nak mu defal ñu jamm buñu defale jamm yalla nañu jammo jamm nak ñun ñi na jamm yalla mo koy maye waye jamm ñun ñi nokoy sax kon yalla ñu la defal jamm ak jamm amen fi ngeen ñew nak moy seen kër muy bourse du travail kër liggéeyu kay ñu tuddé ko nak ko xamanteni bi mérito na kër gi muy Madja Diop yalla yalla seral ay yaxam ci souf secrétaire général ñu lay nuyu Lamine Fall ci la yobante nuyo ci Modou Guiro diko yobante bureau confédéral bepp suma la nuyo nak nuyu na boutique du travail bepp waye ñi fi ñëw itam ma ngi leen di ñaanal yalla ndax yalla mo ne julit bu xolam sédé bu ñaané man yalla ma nam taw bu nga ñaanal ki la ko jox yalla leen suñu borom sutural amin jéego yu ngeen ñëwé yalla ko yalla def jéego yiwu amin ngeen ñëw ci jamm dem ci jamm amin suma camarade syndical bi muy goor ko moy suma rak dafa jël kaddu sank ko wax xolam mo tollu bobu rek waye ram gomis waye ñu ngi nuyu dem secrétaire général yépp yi nga xamni tew nañu ñom jalla ña ñom ñepp dal ñepp tew nañu bi ci def nak moy dafa am luñ fi indi ñun bu ñu ñëwoon rek kenn ku ne xool sa morom man nañu ñibi ndax li defe naa gëj na lool waaye am na luñu ko xañoon waaye àddina booy dox ba si yàgg rek da ngay xam ne kenn du la wax moo waral daje bii tey ma wax rek si benn affaire bala ma jàll ñii toog muy bureau confédéral sumay nawle la yu man ko xoolal duma leen yeb luy toll ni DDW mais duma nangu ñu yeb ma luy toll ni DDW muy ñi toog bureau confédéral lii camarade góor a ku ma wax Abdou Karim Seck wax ko tànte woon nañ fi congrès yéen ñëpp xam ngeen que ñu annulé ko waaye ñun dañ koo nangul ñi ko def xam ni itam yàlla lu mu def si nit kenn na lu ko nangu te am na lu mu def si man man nag lu yàlla may nit nangul naa ko waaye lu ma yàlla may ba ma ko nangul it dama lay bàyyi yàlla rek xam ni mënoo si dara ñu annulé congrès bi ñu wax naa Alassane bi mandat jeex na mandat jeex na ma ni d' accord mais mandat bu jeex borom di exercer fi lañ ko fekk fi lañ koy bax keroog bi ñu ne Alassane mandat dafa jeex
man modou gëre mi di de gëngi man dal yeex na ay wër muy doxal gëngi man da bu jeex nak ku xam sénégal xam nga ni fa defuno congrès te bañu loko def yow yaay nek secrétaire général bañu dajé ñu folé la bañu flam ba wax ni nak man ñom ñi li leen fal man loolu la bëgg mu fal man man defuma congrès tay assemblée générale lay def dina leen wax ni nak bëgg na ñu yéssal suma syndicat dina leen ko waxat parce que la doxone congrès bi arrêté kër gi ci la bok parce que man nak d'abord am chauffeur là mais nak dëkk bi ci la dëkk té am chauffeur là mais lénen la nak lénen la dama nek chauffeur jité chauffeur nek maire nek député tan nak kenn defuma ko kudul yalla ak yeen ni man musuma am poste buñ mo nomé man poste buma am rek dañ ma élu ben poste buma yor ñu nomé ma amul poste buma yor dañ ma élu kon man wara dama gëm kenn kudul yalla bi nga xamni mom moy dox camarade nak mo tay bi ma wax leen li anda di jariñ camarade goor ko mo lim wax suma rakala yalla ñu yalla boole waat boole ñok ñi nga xamni ñepp ñoy yëgëtu ci transport ba ñu délo transport bi fi mu nekkon ma wax leen nak li def and baax ma wax leen ci tout rek tarikh camarade 2002 bi sénégal yi amé problème ak gambie war trabo baax lay wax dañu fi transgam bi bu mo amé problème ablay wad djité rew lu ci man manou sa da ñun ñi nga xamni ño fa doon am jafé jafé ci bi transgam bi ñun ño xey dem ci frontière bi barré frontière bi un mois bu cher ndax bobu chauffeur yi lañuy défendre mais nek da ñun chauffeur yi ñuy défendre ñun ñi nga défendre sénégal yépp ba yaaye jëm jogi gam ñew fi ci ablay wad di wone ak cionam kan moko def syndicat bi moko def lolu kenn duko fajj bi ñu amé problème ak mourte bi ba ba goru xuma mi wax tay di mu ngi ci syndicat bi lolu may neté yi ba ba goru xuma mu ngi ci syndicat bi motax élève la mais élève bu wara mokal la bi ñu jogé gambie mourtani lañu dem mom mi bokkon na ci délégation ñu dem barré frontière mourtani def nañ ko 20 jours ministre bi mo dooro yebal Babacar Seck directeur transport tres mu fekk ju roso ni ministre néna ci tel nañu dajé mourtani man am yo lay dugg ngeen jël auto ñu dajé mourtani mom mi fekk na Sénégal Mali bi mo amé problème amul benn auto sénégalais bo xamanteni da nga yéba fi nit yobou ko Mali amul syndicat bi mo rayante lolou bu auto sénégalais yépp fi di dem Mali ñu da ko xex mu metti mo ngi dégg na bu ñu musaal xex ba ngon jot ci ay biir restaurant la ñuy faram parce que dañu dem premier jour yobou ci auto Mali leen kuy xex yi ta xamoo kañ ngay ñibi buñ la dalal ci hôtel nam dem chef restaurant bo xamni bu réré bu jaay réré ba paré man ñoo ar restaurant ñu faran fo mom mi fété na ko gendarmerie ñew ni amu len droit barre frontière jël seen la promoteur capitaine bi wax colonel bi ni ko may mo waxtaan ak ñom parce que problème bi ma gis xex lu ko réglé mom goru fété na lolu kon syndicat bi yagg na bëri loolu nag international la ko def réew ak réew mais tamara garaw nañ fi gëre boo xam ne fii lan moo ko sababoon tolérance zéro bi ñu koy wax fii tolérance zéro yéen a ngi fi woon
Nous sommes en train de nous faire un peu de temps.